أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñ. kon noonu ko sëriñ Assane waxe muy nekk fan yi ñu weesu kon ñu ngi doon jàng ñu yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraya yi nga xam ni moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañu mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataal di ko woyfal ak jullit bu am kàttan bu am respect ci adduna bi moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon leeral xaswatu Zil Ushayra waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji dëgg bu jógee Xuraysh jëmoon Saam. yónni wu tax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. jëgg boobu nag bi mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Makka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar ak xur la bu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom-benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag koom yu Makka yu bare lañ yem ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax boobu jafe-jafe yu bari yi tax na naka jëkk noonu lañ daan dox waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag bi ñuy wutaale it ay nit ñoo xam ni ñooy garde marchandise kon dëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lan ñu di ko wattu. mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Màkka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab bunt. loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina wax jullit yi ngeen dëggub Quraysh nag nii te lu ëpp ci seen i alal ñu waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleen waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamte bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamte fekk mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am ñu ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg bu ñu war a dogale ji te dëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf ko bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu. loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni
dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraayaay yee ñu weesu daan dem rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom génn yoon loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk a dem kenn ku demut it kenn yedduñ kenn ci ñàkk dem dal ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon yi am juróom-benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy gën ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bi bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu la ñu ko doon doxale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi tey ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonente bi ne leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëgg bu yoon noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite yi julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonente bi mu ne see arme bi ñuy jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox waa Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooye al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooye quartier bi Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañ léegi xam ngeen ni ab arme naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab arme lañ ci jublu arme dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam wutal ko li ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko lu ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko lu ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalb muy ñu nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha fa àggee am fa biir jóge fa daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naziya
daal di jëm Badar nag bu ñu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxtaan ci diggante An-Naasiya ak diggante As-Safa mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safa foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safa fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zaxba al-Juhani mu yebal leen Badar ne leen suñu demee ngeen gëstu xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll mu ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi baa amul problème fii mbaa kenn nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram kun dajee it laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa dëkk bi ñu dogale si bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen dégg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba ak ñu àndal Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka mu demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw giréem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xotti te seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ñu yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen wàllu jox mu ko waxee ca kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñëpp wàccaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami ba déedéet dana xam ne jëgg xaj na jëggu Amr ibn al-Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla booba Amr ibn al-Hadrami moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu doon seen diggante fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxel jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi ci doxoo ñaari fan boo doxee ñaari fan nga teppe ko ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxel bi gis yonente bi wax ko ci ni ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Quraysh jëm bi jógee Saam jëm Makka xoolal ma seen jëf noonu la ko yonente bi waxee waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa bañ ñëw moom ñu mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibn al-Hadrami bañ ko reyee ñu ca des taw ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon ci nekkoon ci arab yi naka jëpp di dox ñoom biñ jàppee ni bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amr ibn al-Hadrami moomu jàpp ñaari nit ñu àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal dem gis yonente bi sama bañ ko yóbboo yonente bi ni leen xeexloo ma leen ci weeri xorom daal ci tey nanguwut a jël prisonnier ya alal jañ ko andi nit nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mi ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di ci jàpp ay prisonnier bu doon coow lu bëree bëri bi ci yoon bi fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka ani shahril harami qitaalin fiihi
qul qitaalun fiihi kabiir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haraami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru indallah. aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu Naxla moo sam ak wàccam yoo wax ne ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba mënuñoo àgg ca masjidil haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bonet kasti al ashari yi aay bi wàccee wax la yi nag yéen tam door a nangoo jël prisonnier door a nangoo jël nangoo ca yàlla loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ne nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon daal di déedéet dana xam yëpp daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn desul ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desul ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko amee loon bor mu fab ko ki ko amee bor teg ko place am koo ko demal ko waaye ñëpp def benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi yi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu des ñëpp dem du ñu dajaloo gis nañ ni arme bi war naa mat 1,3 ci ay nit ci njëlbeen gi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600 ay gileem yu bare bari yoo xam ne kenn xamut leen ba nu mu toll léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibnu Hisam ñi nga xam ne ñoo doon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ ñu bokk ci asraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey 9 gileem mbaa ñu rey 10 gileem ñu reyee tey 9 gileem bu ëllëgee ñu rey 10 gileem ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bu ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu tuuti muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbañ yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñu ginnaaw ndax bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawar ndax Muhammad mi ngi suñ kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw nekk diggante ñaari sawar loolu def nañ problème bañu nattale waaye Iblis feeñu leen ñu ngi yor melaw ku ñuy wax Suraaxat doonoon sangu Bani feeñu leen ñu leen loolu maa ko garanti kenn du leen bàyyi maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw du leen di naqar loolu moom féete na seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataran wari a naasi wala si ngir sékkëre wu ak njëstal ak ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar ñu ngi soobu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfar jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a gënoon ngir aar si seen i alal ak seen jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal ne ko mën ngeen a dëpp ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën dogalee ba noppi daa teel a gën a leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ngir Abu Sufyaan ana nan la ñawee ak nan la muuse ba dëgg bi rëcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkka waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu bi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji njëkk nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci suñu kanam bi muy dox dajee ku ñuy wax daal koy laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko déedéet fii de gisuma fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen bidon daal di waraat delloo loolu daal gis naa Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefere gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan ram ñu lii de gileem yu Madina la kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moy ba mu ne lii gileem Madina la daal di dëpp ba mu demee dañuy dégg yoon ba jaaratu loolu moo ko mos daal di wéer yoon bi lañ jaar nen dem ñu jëm soow jëm ci tarasu bi kon foofu la jaar ba mucc moom dëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñawam
daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajeeg ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen dëpp waaye bi leetar bi àgg waa Màkka jot leetar bi jàng daal ni kon ñu dëpp ndax leen mu taxoon a jóg ñu jënti ko na waaye Abu Jahl ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahl ak ub réer ak dogalub yàlla bu at daal ni leen déedéet duñ dëpp fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem ñam naan fa sàngara jigéen ñi tegal nu arab yëpp dégg nu dëkk dox li ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal dinañ continuer diñu weg ba xaaw waaye dëpp ñu gis ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi ñu xalaatuñu def dañuy dem ba Badar ñu def la bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shariq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shariq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko mooy lam digle mu daal di ànd ak jiiram te boobu matoon na ñetti téeméer daal ñu ngi dem ndax bañ leen di ànd ba ñuy ànd see yéen nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu waaye ginnaaw mucc na ñun dañ fi demati léegi ndax amuñu jot kooku daal di dëpp kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifay Quraysh yëpp day ci Bani Zahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu yi mu leen indi bi werante woowu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ni ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu gàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc dañ wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bu di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ca xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo fi saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin jóg nañu ngir aar si arme ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bare bari lañ léegi nag kon mbir mi soppi ko na ndax li mu soppi ko mooy yonente bi mu jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas mu ci leen àndoon naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu ne waa Quraysh si jëpp jóg nañ te mat nañ junni nit ak nangam waaj nañ seen wàccaay jëpp ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy taxe yonente bi xam na ni men pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis mooy pexe te si ku wut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur nu mu leen neex mu dëpp ngir bari googu ñu bari si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom ñii dooleem dana gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi te it bu demutoon dogali ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex bu fa njëkk na métti loolu lépp di si mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi ne mbir mi de soppi ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogali ji ab jëgg waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen i ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñoom ana lu ciy tax luy seen xalaat da leen daje ñun ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat boobu leen laajee lu ciy seen xalaat wax leen nit ñi leen yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi naa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Makka bi lañ xamante ne mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax dina ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ni diital nañ ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem dëgg bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ñu yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi jëgg bi dana waxoon xeex bi waajaluñ ko woon
biñ génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is yaidukumullahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum mu ni yàlla dal na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ waaye boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bëgg Umar ibn Xattaab jóg moom tam daal di wax joo xam ni lam tekk lépp mooy volontaire ak topp ndigal lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni Yonent bi yow Yonent bi yàlla wéyal ci li la yàlla woon nun ñu ngi ñi ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa doy ñun duñu la ko wax Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'iduun demal yaag sa borom ngeen xeex waaye ñun fii dañuy toog loolu la Banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ne duñu la wax loolu ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum muqaatilun demal yaag sa borom ngeen xeex danañu ànd ak ngeen xeex ñun loolu lañu wax loolu yonte bëgg ci lool mu daal ci dal ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ñi boo àndoon ak ñun di dox ba fu ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën daa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofa yi day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg wax jooju nag bu ko waxee loolu bégloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñooñu waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme kon Yonent bi bëgg naa déglu xalaat bi Ansaar yi di génn ndax ñoo ëpp ci arme te it ba muy jaayanteeg ñoom ci bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax kuñ génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel moo tax Yonent bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bi mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk Ansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiite Ansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'aaz daal ne ko yow de Yonent bi dafa mel ni ñun nga jubloo wax Yonent bi ko wax mu daal di jóg wax ju rafet di fees dell akuk ngëm akuk cofeel ak waajtaayu volontaire ndax dañu ko ñun de dañu laa gëm dëggal la seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg loolu it ci lañu joxoon suñuy kulëre ak suñuy pas-pas ci fas la yéene déglu ak di topp seen digal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónnee dëgg gii ni boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun danañ ko xuus topp ci sa gannaaw kenn ci ñun du des ñun de bañu ñu nga dajeeg say noon tey bañu nga dajeeg ñoom ëllëg fuñ dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi way dëggu lañu ci daje it te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci na kon nag doxal ala barakatillahi waaye bi mu waxee wax jooju moom itam Yonent bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak tawat mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen ñu dem te ngeen bëgg te xam ne yàlla de doyal na ma benn ci ñaari kuréel yi benn muy dëgg di mbaa mbooloo mais daal ni leen wallaahi giñ naa ci yàlla ne dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay maa ngi jàkkaarloo moom léegi nag noonu la ñu waxtaane biñ àndee ci ay kàddu Yonent bi daal di laxas jógee ci xuru Zafraan daal di jaar ci mbeddum dëj mu ñuy wax al Asaafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak Diya daal di bàyyi Xanaan te Xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetu ndijoor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis ba ñuy wëndeelu gis genn góoru arab Yonent bi laaj ko ne ko waaw loo xam ci waa Quraysh waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex da ko laaj ñaari arme yëpp ñu bëgg a nëbbu bëgg góor gi bañ a xam si moom dara dañu ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh ana loo dégg ci ñoom damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe góor gi ne ko du ma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko wax Yonent bi loolu Yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la
góor gi waaw kon noonu lay dem yonent bi ko wax góor gi ko man de li ma dégg mooy Muhammad bi sàngam bu fekkee ka ma wax na dëgg nag jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll daal di wax béréb bi yonent bi wàcc ñett daal di ne ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu génn bu fekkee ka ma wax na dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll te fa mu wax it mooy ñett fa waa Quraysh ci arme Makka góor gi la wax ba mu àggalee yoon daal di yonent bi yéen ak yéenee ñaan yonent bi ne ko nax na min maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daal ci yoon ginnaaw góor gi taxaw benn naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum Iraaq la jël wala ndoxum barab sàngam lëntal ne ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax na min maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp am taxaw ko sax di ko déglu ba góor ga mën a sotti góor ga taxaw koy jaax na waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googu yi ci ngoonu bis boobu yi mu yablewaat ñu gën a gëstu defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Sa'd ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi du julli waaye ña fa toogoon laaj leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh ñoo ñu yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy fan xañ na xale yi Abu Sufyaan la te booba seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xañ na moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg gëm ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor leen dóor yi métti ba xale yi bi ñu amatul fexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan yónni bi yonent bi salmalee ci julli gi yedd leen ñu leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen ñu fen leen ngeen bàyyi leen wallaahi gënay Quraysh la yi ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonent bi ñu leen waa Quraysh ana fi nekk xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund mu ne ko ñaata la yonent bi ne xale yi ñaata lañ xale yi ne ko ñu bari lañu def yonent bi ne leen lu ñu toll xale yi ne ko xamuñ ñu toll yonent bi ne bés bu set ñaata la ñuy rey mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gileem boole gi ñu rey fukk ak juróom-ñeent yonent bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll daal ñu leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh xale yi ne Utba ak Shayba ñaari doomi Rabi'a ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hizam ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nadr ibnu al-Haris ma nga ca Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca Umayya ibnu Khalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci resam dana leen maanaam ñam gën a fonk léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox ci suuf kekk lañ wàcc ba jullit yi biñ xoolee amul ndox xaw a tàyyeel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gënneentu waaye yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox daal di fab seen suuf si it tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon méttee benn nit bu jaar nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte andil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne is yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam ci suuf lañ fa waaye taw boobu nag yàlla da cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànja ci yéefare ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñu avancé ba mënatuñu jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi waaye ab natt la ko def ca côté bi yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar ñu wàcc ci ndox mañ njëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la
daal di wax yonent bi waaw yonent bi yàlla ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu ñu ko jiitu sañu ñoo deltu ginnaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe yonent bi ne ko xalaat képp la ak xare ak i pexe xubaat ne ko kon fii du wàcc waaye fii baax ne ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox leen gën a dégg ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw yëpp ñu sakal boo defee bu ñu xeexee ñoom ñun buñu mara dinañ naan te ñoom buñu mara dinañ naan yonent bi ne ko xalaat boo nga xaar ñu daal di avancé def ko ci ndox ba gën a dégg yëpp ñu samp fa def seen kaaw daal di sakk ndox yëpp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu sax daal di xalaatal yonent bi ne ko tey ngaa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fiy nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy fekk nga mu toog mu nekk ci sa wet nit ñi dem di xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga daa war ci si gëlëm bi te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën daal dellu Madina ñoo ne aar la jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxaw li nga bëgg taxawal xalaat boobu sant bi moo ko jox yonent bi sam yonent bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund mu tiim ko baat bi nga xam ne bu ñuy xeex beneen bi tiim léegi ñu tànn fukki lu toll ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi sant bi mu mu jiite ko ñu gàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddu ko mu ni kon lañ dale ñu dalee ci guddi gi di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee insha allah noonu la ko doon wax ba mu noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon fa fii fanaanee julli gi it dëgër lu guñ dëgër lu ci wax yéen tax na julli boobu xel mu dal lañu àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax guddi ajuma tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir waaw guddi googu yi nga xamante ne suba la waaw Quraysh ña nga toog ca catul xuru ca wet gëtëte Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc si ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonent bi déedéet bàyyi leen bi waaye gis nañu ne ku ca naan rek bis boo ko dee ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis boobu ba mu des Hakim te kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu moo tax bu ma saan ci giñ sax nit ñi ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa bi Quraysh suñ demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd nit dal léegi ñu yénni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi ni ko gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di del si ni ci 300 la ñuy toll yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti dafa wër arme bi rek dikk na 300 yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti si lañuy toll daal di waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet daal di wër ci xur bi dama dem ba sori daal di dëppaat daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa gis musiba yu yanu ay dee ndax gileen Yasriba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas te wóor na ma ne bala ñu ne rey kenn ñoom daañu rey kenn ci yéen te seen mbooloo nii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat na ngeen ci def ay xalaat moom jël seen xalaat jox leen foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ne nag léegi li yaa ngi ci indi waaye dëpp ndax nangam nangam léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee armab yonente bi ak armab Abu Jahl dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla de ñii Quraysh lañu nit ñi di ñëw di sikariw ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi sab yonent yàlla maa ngi
yow ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko yàlla yal na nga leen alak ñoom ñëpp ci subatal yonent bi ñaanee ñaan boobu Abu Jahl daal di jóg moom tam ñaan ne yàlla kii de moo fi gën a dagg moo fi gën a moo fi dàq dagg dog ak mbokk moo nu andi lit loo xam ne xamuñu ko yàlla na nga ko alak ci subatal daal di ñaan boobu moom tam daal ne yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yàlla na nga ko dimbale tey jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàccee ayat alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'uudu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ma ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàccee ayat boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp daje di waajal xare te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti bu muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax ni ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonent bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul sawaat ni ko gaañ nga ma da yonent kon nag fokk mu fay yonent bi daal di ñari biiram ci saa si ni ko fayul mu daal di ñëw lëng yonent bi daal di fóon biir bi yonent bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram aw ñëw wax ko lu rafet bi yonent bi yemalee sàpp yi ba noppi nag la leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song te du maa leen ko digal yo leen li ma leen digal song bu leen ko digal ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom ngeen jël jëfandikoo bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès ak doole ba accès ci seen kaw ba noppi bi mu leen tëralee plan de guerre boobu daal di delluwaat seen néeg dañ ko defaraloon ñu tiim combat bi moo ko Abubakar ñu nekk foofu dañ demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal ñetti téeméer rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ne mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo mii de boo leen alagee kenn na dootu la jaamu ci kaw suuf abadan di continuer di sàkku ak xetliku ci yàlla di ko ñaan ba lambaay gi mu lambaayoon dafa mujj wadd Abubakar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag la jël nga sonal nga sa borom bokk na ci aaya yi wàcc di wax xetliku googu yonente bi woon xetliku muy iz tastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi aaya boobu wàccee mu daal di génne ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol bubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq ak ngeen wala bali saatu maw'iduhum wa saatu addaha wa amar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu jëkk tàmbali ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaju faxat la woon gu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg bi mbaama màbb ko mbaama dee ba mu génnee Hamza ibnu abdul mutalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon mooy ci naan rek waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem muy kiñ jëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare bi léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñett ñun ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Sayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom bi ñu sàkku ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci lansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha ba ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci lansaar yi ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woowunu leen ñun suñu doomi baay yee dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk yee dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ku woote ne Muhammad génneel nu suñuy noonu génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibnu Haaris jógal Hamza ibnu Abdul Mutalib jógal Ali ibnu Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñoom ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu leen yeneen ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñi la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen di tëdd léegi Ubayda moo léwtoo ak ka ñuy wax Utba ibnu Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp
Hamza léewtoo ak ka ñuy wax Shayba Ali ibn Abi Talib léewtoo ak ka ñuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léewtool dañ leen rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léewtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi kenn ku ne blessé sa morom bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Xutba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye bi ñu ko yóbbu fekk tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. mu mel ni kon njëlbeenu Leewtoo gi moom neexut ci yéefar ndax ñett ñu bokk ci seen i tànneef daal di nañ ñuy dee loolu nag indi leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di agsi ak doole waaye jullit yi ñoom. ginnaaw bu Leewtoo bi amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigal daal ni takk leen nag daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku bi yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbbal ku ñuy wax Humayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yu doon lekk waaye dañuy est-ce que duñ digga wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong ni yëfe di doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñi ñoom jël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañu doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal bi ñu joxee ndigal ñokkate ko guñ ñekkandiko ak yees gi ñu yees tax na ñële seeni dogu di daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi li leen gën a doole ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne sa sama jam wayu wàlloon a dugg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bii fi tàngee ba tàng Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw jaakaar la waa Quraysh daal ni saahatil wujuh daal leen koy sànni daal digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika ñu wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñu xam lu ko daaneel danañ gis nit ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñu xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasam al-Mudliji comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen nga bi mu gisee li malaayika yooyu def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko jàppee ko Suraaqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab direct ci dënd bi mu jaaxal mu daal di génn daw yi leen man gis naa du leen gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem léegi nag foofu yi la Quraysh ñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba ni ñu leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawut Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragal loolu ndax Suraaxa dafa amoon rendez-vous ak Muhammad képp giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay boom yóbbu leen waaye loolu bi mu ko waxee it biir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afa jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko bi ñu ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey na Abu Jahlin Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi yi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi des ñaar yëpp tax des mu ngi leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisaam riwaayat ibnu Isxaaq
wax na ni Muaaz moom bi mu dóoree Abu Jahlin ba dagg tànk bi fekk na Akrama ibnu Abi Jahlin ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahlin dafa daal di dóor Muaaz moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. léegi ka ñuy wax Muhawwas ñëw dolli Abu Jahlin bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi nii kan moo may xool Abu Jahlin ba xam ne mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahlin ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu mi ngi ci mujjub dundam bu waxante moom ay kàddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahlin a ngi nii yonente bi ne allahu allazi la ilaha illa huwa waxu ñett daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam dimbale na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndàq daal ni ko nañ dem nga won ma ko daal di ànd ak moom ba mu won ko Abu Jahl kon ñëwee ni kii day mooy Firawnam xeer bi mooy Firawnam sama xeer bi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci ngañaay lu wóor lu julli ji gañ yéefar yi ak ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañu ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooy ñëpp te kilifa yi lañ bokk bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen ni leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi xam ma daal ñu leen jël leen diri leen yóbbu ca bënn yële nga ay teen yoo xamante ne teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahlin ibnu Hisam Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doomi diw ndax la leen yàlla doyloon gis ngeen ko nun doyloon yàlla doyloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne deenañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mën la tontu ci nga ñaane loolu ci la alquran wàccee aayam ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ñaane loolu la ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgge Màkka ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nos dañoo tasaaroo ci biir xur daal di dugg Màkka xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka andil leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaani dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci ginnaaw mu leen rey nañ Xutba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal na Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir dëggali leen ci ngañaay la ko yàlla defal te fekk booba yahudi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñi rey nañ Muhammad ba ñenn ñi jàq ñenn ñi am ci tànge ñaari ndaw yooyu accès nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñoom ñëpp ñu daal di bég ci akub taar daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàlli Madina yi ñuy tag wax allahu akbar ñaan laa ilaha illallah kilifay jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay bi lu ko yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu kon noonu la ngañaay li demee
ci waa Makka noonu la demee ci waa Madina léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag ay joyoo am na ci jullit yi ci màngit mañ màng ndax ni Ubaada ibnu Saamit waxe mooy bi ñu gën di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kàttanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit dañu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di agsi ci moom léegi bi ñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ni daal ñun kat biñ koy dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon yéefar yi di leen dàq di leen déedéet ñun ñëpp a ci yem ndax nu itam budtoon ñun duñ ko am ndax ñoo leen dàq bañ wacc ko ña doon garde yonente bi nu itam ñoo ñeeni ci yem képp ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ moom bañ ci werante yi nag la yàlla wàcce aaya alquran li jënti seen diggante te mooy yasalunaka anil anfaal qul lanfaalu lillahi wa rasul daal ni yonente bi ñu ngi di laaj mbirum màngi di waaye màng mi yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet ñu koy séddalee bi ñu ko dalee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw ñetti fan yi nag yonente bi dellu jëm Madina ànd ak prisonniers yi nga xamante ne jàpp na leen ci guerre bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Haaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibnul Haaris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy ray ndax yàq bi dafa bëri ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayyid te mooy kii moom itam taroon ay lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga mu dem jël am sebuli satti ko mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Abubakar moo doxoon seen diggante kooku yëpp ci ba ci guerre dégg yi ñuy def nga xam ne buñu jàpp jur suñu yi ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey kon dafa mel ne luwaa boobu fekkoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko ndax ñaar ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibn Haaris ak Uqba ibnu Abi Mu'ayyid bi yonente bi ak bi ca fa ñuy wax Rawha nag fi la kilifa yi jullit yooyu xale kilifa yi jullit yooyu daje moom di ko teeru si di ko ndokkeel mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañu daal di jébbalu ba foofu yi sax fala ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fala jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir tiitaange jooju nga xamante ni dugal na ko ci seen kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe bi demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ni ko ñii di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot boo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefar yi te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj dina jàppale gis-gis boobu moom yonente bi gëstu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu rey ko ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko ba noonu yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci noonu gu ñu sopp ay yëfar ne ko ñii ñooy njiiti Quraysh yi boo leen bàyyee du bon képp lañ ci nekk waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yëfar yi daal ni ngeen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ni yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag saf àndandoo man di bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooy lu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb yi ñi ma ko biñ ko jëlee
dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen mu doon garab bu jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko mbugal mi yàlla doon andi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab fi la yàlla wàcce aaya maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ard turiiduuna arada ad-dunya wallaahu yuriidu al-aaxira wallaahu aziizun hakiim lawlaa kitaabun mina llaahi sabaqa lamassakum fiimaa axadtum adaabun aziim. kon aaya boobu ci jot googu yonent bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko yàlla wàccee mel ni daf leen di yedd. kon noonu la mbirum prisonniers yi doxe Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewuti ci njàng ak bind rek mu doon sa jot. kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna bi ñi ci door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente ba mu ko wootee léegi mat na junni at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Xantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doomu yonente bi di ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sax ndax ka ko yoroon ab yéefar la. Abul Aas moomu yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doomu yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yu rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Aas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Aas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Aas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laajuñ ko dara te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonente bi daal di yebal Zayd ibn Haarisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi prison yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr dafa doonoon ku mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi di wax lu jubut rek la bi ñu ko jàppee dafa doonoon ku foog nii ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën bi ñu ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di wax dara waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam mettital nit def ko doon mooy moo tax xaritu Omar bu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla suuf lan faal lu ci ëpp ci wàllug xeex bi ci la wàcc yàlla mi ngi wax ci biir sar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fi l-ardi taxaafuuna an yataxattafakum an-naasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci suuf lan faal kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxee kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñu jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dunde ba mel ni daf koo teewe ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu dem nanu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh liya walil munajama bila ashan aw kadari nafa li xayri ad-dalal wa ma yuwaddi li'tilal man lil jinani bil halal qad qaadani bil xadari safa baqaayi kawniya
خديم مبخ عونيا بمن أدام سونيا به عن المكدرين